aduna ko belel jeeri dunya ko mere maa ngi tudd Dieynaba Ndiaye sama doom mi ngi tudd Fanta Fanta bi mu juddoo ba am ay weer ci la papaam génn àdduna ma dellu suñu kër mu metti lool mais ma muñ nga xam ne jaam day nangu dogalu yàlla bi ma ñibbee suñu kër fekk sama frère yépp takk jabar ñoo occupé néeg yépp aw ma fu ma dëkk ma dem dëkk ci saal bi man ak sama doom di fa fanaan naa fa juróom benn at yu metti lool yu yàgg lool waaye benn bis ma dajeeg Moussa mu bëgg ma wan ma sincérité wan ma fulla wan ma fayda ba tax ma dugg ci moom mu wutal ma fu ma dëkk teg ma ci condition yu baax jël sama doom def ko comme doom ju mu jur Moussa dem na ba bu ma daan xuloog Fanta sax da ciy dugg di ko défendre Fanta yow Fanta lu tax nga dëgër bopp yow waxuma la balaa ngaa seetaanati télé nga réviser say leçon ba pare. oh mais Dieynaba sonal nga xale bi mais tey la samedi danga koy may tuuti sax mu seetaan télé. jógal acca demal jàng kii dëgër na bopp trop waaye. waaye xoolal yow xoolal dëgërul bopp dara lii kenn xamu ko. topp xale bi guddeeg bëccëg jàngal mais dafa war a noppalu. yow moom lu la ci. waaye maay bàyyam. ah yaay bàyyam. bien sûr. boo dee bàyyam maay yaayam. Ndeye Rama man sama Ndeye Rama ki ma tuddee sama yaay Ndeye Rama yaakaar bi moom ci moom yépp bu ma gisee ma xam ne xale bu bëgg a jàngaloo bëgg li mu doon def bu ma demee ci professeur monsieur Coly waxtaan ak moom mu ne ma xale bi bu ñu ko jàppalee dina avancer ma ne ko bon de dinaa ko andi sa kër pour nga ma koy joxal ay cours de renforcement ba mu commencé ay cours de renforcement ak monsieur Coly un jour Ndeye Rama ñëw kër ga di daw si di yuuxu papa ma ne ko Ndeye Rama lu xew mu ne sama biir ma ne ko lan la mu ne sama biir day métti ma ne ko ndànk Ndeye Rama ci laa ko fab yóbbu ko hôpital bu ma ko yóbbuwee hôpital. waa papa xool naa xale bi ba pare mais ku ma ëmb ba avorté de ngeen ma indil. avorté sama Ndeye Rama mi kii di xale bu ndaw tuddee ko sama yaay nga mel ne day avorté xanaa koy avorté day ëmb. ku ëmbul du avorté papa xale yi loo yaakaar ne duñ ko def rek ña nga ca biir bis bu ñuy yéeg kenn du leen yëg waaye bu ñu nee dellu ci suuf nga xam ne lépp dëgg la. mais yu kii di xale bu ndaw nga may naan avorté may wax nga may kii wax ma lu ma mën a dégg waaye. kon daal xamoo woon ne dafa ëmb lenn daal dinaa la ko xamal ñun sunu yoon nekkul ci lii xam nga lu nu mën faj ko avorté ba pare mais ki nga xam ne dafa ñëw ak liyam
munu ci dara xamuñu ci dara xam nga ku koy lijjanti mooy police. lan. woo naa la ñu ngi ci yoon bi. police. ay ah inspecteur Ndiaye voilà xale baa ngi nii. alkaati yóbbu Ndeye Rama yóbbu ko. Ami laa tudd maa ngi am 28 ans 5 ans ngi nii maa ngi dëkk Dakar au début dafa compliqué woon ci man ndax samay waajur nanguñu woon bàyyi ma dëkk man kese Dakar waaye nag man kenn laa ci sama papa te dama waroon def lépp lu ma mën ngir mën leen a jàppale mën leen a dimbali ci lépp fii nag xawma fi kenn keroog bi ma liggéey jee ba wàcc. yow doo xool loolu àll ñax-ñaxal yox la bis amul xalaat xalaat ñàkk la yox la Duna ko belel jeeri dunya ko mere ñu yàq sama àdduna te man liggéey rek laa xamoon liggéey rek dimbali samay waajur waa ñu teg ma métti ba nga xam ne xawma woon fan laa koy waxee loolu sonnal ma ci sama àdduna bis boobu nu ma ko fàtte mukk ma jóge Tuur un jour ma dem di koy seet ma ne ko Ndey xam nga yow sama xol laa la dugal Ndey yaay sama turandoo yaay Ndey tey dama bëgg nga wax ma luy dëgg wax ma luy dëgg dama bëgg a xam lu xew lan mooy xew Ndey Duna ko belel jeeri dunya ko mere lii xoolal li ñu def nii bu ko wax kenn de lépp loo bëgg nag dama la koy def sa papa sa boo ko waxee du la gëm sa papa mën la wóolu nee na ma lépp lu ma bëgg naa ko def. xam nga monsieur Coly tas na sama yaakaar man bu ma demee ba am confiance yëkkati sama Ndeye Rama mi sama turandoo yaay jokk ko baaxoo kenn fi nga jëm te kenn topp la xoolal am lii danga koy nëbb de bu
ko kenn gis boo yeggee seen kër nga dugg seen biir néeg la nga naan ko waaye boo ko naan sa biir dina metti nag mais xam pour lan la day raxas sa biir léppay denc après nag di nga gis léegi say règle mais bëgguma kenn gis ko sa yaay sa papa bu ko wax kenn dégg nga incha allah man nag dama war a def benn voyage bu ndaw man daal bul ma woo mën naa la woo incha allah su may ñëw naa la woo nga xam ne loo bëgg seeti dégg nga bu ko wax kenn de ok. ñu téye sama ndey Rama guddi googu nelawuma nga mu woo bët xaw ma kaw laa nekk xaw ma suuf bi ma xëyee sama xel joxuma lenn lu dul jël sama doom yóbbu hôpital. madame consulté naa sa doom wante dañu yegg ci moom de te lii du lu bees écho bi li ma wan mooy xale bi dafa ëmb mu ngi ci ñaari semaine de grossesse. ëmb dafa ëmb. mais madame loolu mënul nekk loolu mënul nekk kii xale la 14 ans rek la am ay madame dimbali ma xanaa am lu ñu ko dindi. dindi. madame ni ma gisee xale bi bu doon loolu mënoon na nekk man mi maa la koy proposé mais loolu mënta nekk yoon da koy tere même si xale bi dañ ko violé même si bu dee ne xale bi 14 ans kese la am ci benn cas kese la yoon di autorisé avortement médicalisé mooy bu fekkee ne la vie de la mère est en danger te même bu nekkee ne cas boobu dafa taxaw du man maay décider il faudrait l'avis de 3 médecins différents madame li mënuma ci dara. ay madame sama doom 14 ans rek laa mu mbokk sa biiri wax attanul lii man xam naa ne sama jëkkër moo yegg ci kawam ay madame dimbali ma laay war a suuli. madame muñal da ngay muñ nga taxawu sa doom nga jàppale sa doom te nga xam ne leneen nag loo ci jéem yoon mën naa dal ci sa kaw bul ci jéem dara man maa ngi fi dinaa leen accompagner ba mu yegg à terme incha allah yàlla jàppale ñu man su ma si mënoon dara man dinaa la jàppale mais mënuma ci dara madame. ay waay sama àdduna yàqu na. madame bul jooy soo defee nii xale bi naka lay def muñal. ay waay sama doom ji xale la amul dara am naa ne attanu ko. ay waay sama àdduna yàqu na muy man fu ma jëm ay man lii fan laa koy waxee. Massa madame. baal leen ma de ba yàqu ma affaire yi. ma jëlee ci ëmb bi nga xam ne man bëgguma ko woon denc ëmb boobu dama kaa bëggoon a génnee ndax dama doon fàttali lu bari di ma fàttali jëf ju ñaaw jooju ñu ma def su ma tëddee guddi duma nelaw may gént di gis lu nekk. yow ma woy ma
sax di génn di dox dem ci mbedd bi te xaw ma lu ma fay yóbbu moonte ne bëggoon naa dem hôpital ngir génne ëmb bi waaye awma woon sax xaalis ndax clinique yi lañ dem laaj dafa bëri ba pare yoon mayuma ko ñetti at Ndeye Rama mu ngi ci biir prison bi amul lu fu ma jaarul dem naa de gauche de droite lépp def naa lépp mais dara te kat lu ma jëndi métti ñu tey xale bu ndaw une innocente laa wax te ko jënc ko fële lax ko jant bi kii def lépp loo xam ne c'est le coupable il est là mu ngi nii il traîne de gauche à droite pour quelle raison ma jël sama doom delloo si kër gi mu metti lool ma tëdd benn bi sama néeg dégg ko mu yuuxu ci biti sama biir wuy sama biir wuy yaay sama biir bi wuy sama biir bi bu baax bi wuy yaay sama biir bi wuy sama biir bi bu baax bi wuy lan la yow Fanta wuy sama doom bi wuy yaayooy wuy Fanta Fanta wuy yaayooy wuy kaay leen dimbali ma wuy yaayooy sama doom bi wuy yaayooy wuy Fanta yow wuy yaayooy noonu laa ñàkkee sama doom ma nekk métit boobu di ko nëbb ba benn jour ma dem ci benn sëriñ lii nag na yem ci man ak yow xamoo ma xamuma la gisoo ma gisuma la ana manque bi gis nga biteel bi heure boo yewoo guux ci ñetti yoon nga diw sa yaram bi yëpp ba mu tooy dem na neel fes jógal ma di ko def nag di naan di ci sangu comme ni ma ko waxee jékki-jékki naa sax di gis deret bu bari waaye ma jàpp ne comme ni ma ko waxee woon su ma ko defee xëy na dina deñ ba benn jour ma daal xam ci sama liggéeyukaay ñu yóbbu ma hôpital bi ma demee nag ñu defal ma intervention ci la médecin bi daal di def diagnostic mu xamal ma ni dootuma mënati am doom médecin bi dama duma mënati am doom ndaxte yi ma doon topp di ko naan ngir génne ëmb boobu moo tax mënatuma am doom sama àdduna ma am ñaari mettit
ñu def ma jëf ju ñaaw ji ba pare sama butitu ñurukaay yàqu. ma ngi dund bu métti jaaxal na Ndeye Rama mu nekk nii wéetal na ma lool wéetal na ma wax dëgg yàlla. aduna ko belel jeeri duniya ko mere